am na loo xam ne ci alxuraan du dëgg de. amut de léeb la léeb yàlla moo ko léeb rek. d'accord mais c'est pas vrai. c'est une comme téléfilm bu ñu tii rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. mais du dëgg. dañ lay woon pour nga xam ne lii am na. waaye yàlla da doon léeb ci alxuraan di taaxuraan xam nga di zonge di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam loolu la ci jublu. d'accord mais c'est pas vrai. d'accord Serigne. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man wala mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu baax leen ziar leen ndokkeel di am naqar ak tiis lool nag ci wax ju ñaaw ji nga xam te ni Ahmed Cissé mi ngi ko wax jëmale ko ci alquran karim waaye jëmale ko ci borom bi subhanahu wa taala l'islam nag moom lu waay def rek am na lu mu ci àtte dañ leeral àtte bi l'islam ci moom bu ñu waxee yi mu wax ba pare li mu wax duñ ci jaaraat ndax ëpp naa jaaraat ndax ñaaw gi mu ñaaw ak bon gi mu bon dem bay àgg ci ne suñu borom doon fa doon wax lu amut loolu dafa yées te musiba la ndax wax jooju am na ñu ko waxoon waaye ñi ko waxoon sax yéefar yi màkk yi ko waxoon sax ñoo ko gën a néew ñoo ko gën a maanaam ëpp néew risque ndax moom li mu wax moo gën a rëy la ñu waxoon ndax ñoom lañu daan wax rek mooy alxuraan na xam li muy wax sax moom dëgg la waaye yonente bi alayhi salaam da koo jëlee rek ci ñi ko jiitu woon dañ ko koy dicté rek suba ngoon wa qaalu asatirul awwalina tatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila lii daal mythologie yu jiitu mythe yu jiitu yi la woon rek yonente bi alayhi salaam day dem ñu koy wax muy ñëw di ko révélé waat di ko waaye teewul alxuraan daf ko weddi carrément saxal ni yonente bi alayhi salaam dañ ko wax yu lii waaye daal li mu wax métti na daal ci xol métti na lool day métti doo xam sax loo ciy wax waaye ñoo xam ni maanaam nit bu moytul aw làmmiñam dana dem ba wax loo xam te ni mooy tax lu mu jëfati ci lu baax suñu borom du ko nangooti comme ni ko yonente bi alayhi salaam waxee wa innal mar'a la yatakallam bi kalimatin wax waat boo xam te ni dana tax suñu borom yóbbu la ci sawara sa gën a sori loo waxati wala loo defati suñu borom du ko nangooti maa ngi koy moytu lool nag mu tàbbi ci loolu maa ngi koy war nag ci mu tuubaat duggaat ci lislaam ndax kàddu yooyu bu fekkee mi ngi ànd ak xelam te man di wut te xelam nekk fi carrément te amut ay lënt ci boppam na xam ne kàddu yooyu génne na ko ci lislaam faaw mu tuubaat duggaat ci lislaam su boobaa faaw mu tuubaat duggaat ci lislaam ndax jëmmi suñu borom ku ko ŋàññi rek da ngaa génne ci lislaam ku ŋàññi alxuraan da ngaa génne ci lislaam alxuraan ak yàlla ku leen ŋàññi rek da ngay génne ci lislaam kooku moom surtout jëmmi suñu borom ji kon ñu ngi koy waxaat mu dellusiwaat ci lislaam te xam ne li ñu def ni lu rëy la topp nit ñi rek ñu lay wax rek ak di la jay rek tax ngay wax ba songu jëmmi suñu borom ji képp ku ma song yàlla rek alku nga fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula na laaj firawna nakaala al axirati wal ula go yàlla jàppe woon ba tax mu ne wa yawma taqumu saa'atu adxilu ala firawna ashadda al azab googu na xam ne loola nit rek la ko yàlla waxoon te nit ko yàlla waxoon mooy suñu borom rek taxoon moo waxoon ko ak tëkku jëmmi suñu borom bi kon jëmmi suñu borom fa lañ koy bàyyi kon fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula mu ñaari waxam yooyu mu waxoon ni benn mooy ana rabbukumul a'la benn mooy maa alimtu lakum min ilahin xayri nakaala al axirati wal ula googu daal di ko dal kon nag moytu loolu dal ci kawam kon maa ngi nag interpellé nag tamit maanaam ñi nga xam ne ñoo yor kàddu diine yi ak ñi nga xam te ne ñëpp ñoo yor kàddu aada yi ñoo xam ne li mu wax nii dafa dafa jot ci yoon justice arrêté ko ci wax juree ji mu wax jëm suñu borom ndax bu ko waxoon jëm ci nit képp rek maanaam nit ko am na droit porter plainte ko kon nag maa ngi woo mboolem association islamique yi ñu tadaamu ñoom ñëpp àndandoo def seen plainte contre ko bu fekkee maanaam génnu ci lii mbaa mu tuubal suñu borom ba seddu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyi rahma sayidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokki jullit yi noo ngi nuyoo ko ziyaara bu baax di yëkkati kàddu yi naqarlu rek ñi nga xamee ne bokk yu bari def nañ ko te it mënoon nañoo doyloo def googu nu ko def waaye nag kàddu yu mel nii ngóor si siise yëkkati moom mëneesu ci nopp waale ci képp koo xam ne yàlla dogal na bu waxee kenn nit sax dana ko déglu muy ngóor soo su nekk ci internet bi te sant siise ñu bari xam nañ ko muy koo xam ne yàgg naa wax ay tuuxi doona waaye Sénégal moom dafa bari ñoo xam ne dañuy
fekk ko dof ñi di ko gën a ràngati muy wax joo xam ne du waxi dara waaye ñu ne wax ji daal ñu ne moom am na xam-xam waaw dëgg la dafa ñàkk teggin rek waaye li muy wax dëgg la li muy wax nàngam su ko defee nag dañ koy jay day gën a yéeg di gën a yéeg ba àgg foo xam ne nag moom doy na waar mooy lu mel ne fii mu agsi kon kàddu yooyu nga xam ne Ngor Cissé yëkkati na ko noo ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem di ko naqarlu ba fa naqarlu yem di wax suñ boroom la yonentu yàlla Muusaa waxoon rek afa tuhlikuna bima faala sufahaau minna suñ boroom ñi nga xam ne dañoo yembadi wax yu yembadi yi ñuy wax yàlla boo ñu ci alagaale sax noonu moo ngi ñaan nga musal ñu ci ay kàddu la yoo xam ne ku xam lislaam ni mu tëdde da nga xam ne fa ñaawaay yem fa la tàmbalee fa ñàkk teggin yem fa la tàmbalee ndax nag xëy na sax léeg-léeg nit mën naa wax kàddu yoo xam ne day jëm ci jimmi doomu aadama wala ay waajuram wala mu wax ci sëriñ si wala yu ko nuru waaye nag wax ci jimmi suñu borom subhanahu wa taala kàddu yu ñàkk teggin wax ci téere bi nga xam ne mooy téere bi yàlla bi kàddu yu ñàkk teggin yoo xam ne neexuta nettali loolee daal fala ak yàqu tàmbalee fala ak yàqu yam ci koo xam ne yërmande yàlla dëbaatalu ko nag ñi ngi ñaan suñu borom kàddu yi mu yëkkati yàlla nekk kàddu yu ko rëcc yoo xam ne xëy na moom xam naa sax moom tàmm na di xoromal jël diina ji di ci xoromal nit ñi naan am na xam-xam waaye daana xëree dégg mooy nit ñi dañ lay li ma wax rek dañuy fekk koo xam ne dafa nekk ci yoonu dof ñu koy ràngati waaw naan moom de am na xam-xam waaye Ngor si jàngut xamut waaw xamut de xamut ñi xam ñëpp bu fekkee ñi ngi koy déglu xam nañ ne xamut dëgg la nag am njàng moom bu fekkee jàng nga tuuti te njàng ma àggut nga xam ne da nga xam te ñuroo léeg-léeg da nga di wax ay baat muy jub su ko defee ñi xamul moom dañuy waru ci yow jàpp ne yow moom ku jàng nga ustaas bu mag nga nangam bari na ñu ci waru lool jàpp ne ku xam la waaye xamut léegi te xamut ndax ku dem ba alxuraan nga nangu cee wax ju ñaaw jëm ci wax ku dem ba suñ borom subhanahu wa taala nga nangu ko ñàkk teggin ci anam bi mu ko ñàkk teggin loolu li ñu tuddee jëxlu boo xam ne mu rakkab la maanaam xamoo ba noppi xamoo ne xamoo su ko defee nag nit ñi di la jay naan moom de xam na ay waxam daana xëri dégg daa def nangam su ko defee day continuer rek ñu koy éviter ci ay plateau di ko dalal naan borom xam-xam la waaye dafa def nangam xam naa daal wax ju xaw a wax ju doy waar la moom ak lu mu ci mën a jublu ak nu mu ko mën a jubbantee wax ji moom wax ju ñaaw la bu dee kaf la ci jublu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un ndax ku bëgg a kaf ci aaya yàlla yi ngay bëgg a wane de di kaf ku bëgg a wax say wax bëgg a wax ne wax ji dafa sew dafa def nangam faaw dañ koy déggee nangam ndax loolu ci alxuraan nga koy def ndax ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala nga koy def wax ji wax ju ñaaw la noo ngi ñaan yàlla bu mu ko gëm yàlla na nekk wax joo xam ne xëy na awlaa mi ñu ma rëcc rek yàlla na ci dellu ginnaaw ndax wax ju mel noonu moom képp ku ko wax te fekk ni mu ko waxee la ko gëme wala mu koy jural wala iyaasu billahi taala moo di wedd yàlla saa borom yëjji yàlla saa borom te loolu nag daanaka ak weddi mënu koo gën a rëy nag yal na ko yàlla jéggal te may ko mu delloo ca ginnaaw xalaa ku leen noonu koy ñaawlu di ko naqarlu di ñaan suñ borom subhanahu wa taala kàddu yu mel nii ak yu ko nuru ndax bari na ci penc mi nag ñu toog ñoo xam ne yu mel lu ne la ñuy wax yàlla bu ñu ci yàlla fitnaal yàlla bu ñu ci yàlla natt waaye yàlla na yàlla jubbanti ña nga xam ne ñoo koy wax ba ñu di ci dellu ginnaaw insha allah wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain